بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan sunu borom bi tabaaraka taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. kii di wax ci ndéggat li wala kii ngeen gis nii mooy Diouf Kéemaan. Diouf Kéemaan nag moom moo bokk na ci ñi ngànk mbootaayu ceddo ak kimit fii ci réew mi. Diouf Kéemaan nag moom maanaam du jullit, maanaam moom ab yéefar la ci gàttal. lu sax ab yéefar waaye mulxid la, moom ate la ci gàttal, maanaam ci ilxaad moom ak ilxaad la gëm. du ab jullit, du nasraan, du yahud, maanaam moom tënkuwul ci benn diine. lam gëm mooy ay xamba ki ay yaxitam ak lami loolu muy woowee ay culture maam yooyu la gëm. moom daa bokk ci kimit yi nga xam ne ñoom dañoo gëm ne diine lislaam ay caaxaan la, aaday naar la. wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi. alors léegi Diouf Kéemaan bala ñu ñëw ci Diouf Kéemaan maanaam li muy woote te ñu gis fan yi nit ñu ba léegi ñu tàmbali jug na di ko jéem a woote te mbooleem ñu koy woote ku ci gën a doye di sa morom nga ni kale. maanaam dañoo faible doye di ci wax ñàkk xorom goo xam ne maanaam ñàkk maanawiya goo xam ni ku ci gën a faible sa morom nga ni kale. ci ñàkk xam-xam ak ci nilaar ak ci woyof bopp ak it ak ñàkk xam sa bopp. bi ci njëkk ñoom dañuy wax ne bala ma xam naa lii danaa ko def ay ci yeneen jotaay bu soobee suñu borom mi azza wa jal. ñoom dañ lay wax ne la ñoom dañoo wax ne mooy les kimit Diouf Kéemaan mii ci la bokk na ci ñi leen jiite. ñoom dañoo wax ne dañuy delluwaat ci ak ceddo, ñoom ay ceddo lañ ndax ceddo mooy lu baax. mbokk yi ak ceddo du dara lu dul ak caay-caay akuk njaayi àlla akuk ndëngite akuk njubadi. ceddo ku xam ceddo nag laa wax, ku xam la mooy ceddo. te loolu nag naa lañ jox firnde ji mooy buñ demee ci wolof, buñ demee ci sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo gënoon dégg wolof, ñu jël ko demee ni Sëriñ Bay Jaxate. Sëriñ Bay Jaxate ku ne xam ne ne ay waxam dictionnaire la ci wolof, masdar asaasi la ci li luxatil wala fii. Sëriñ Bay Jaxate ak Sëriñ Musaa Ka ndax ñoom seeni wax bi gaddi nazar an il madh bi gaddi nazar an itijahatihim, maanaam booba waxuma la sax tagg yi ñu tagg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, waaye seeni wax ci jëmmam maanaam nit kii ci jëmmam da cee taataanee wolof, xam baati wolof, cosaani wolof yi. ñoom ñoo gënoon dégg wolof, ñoo ñu gënoon xam ne lan mooy ceddo. mbokk yi digg leen Sëriñ Bay Jaxate lan la wax bi muy ñaan suñu borom bi tabaaraka taala lan la wax. nee na mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ku amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul. maanaam yow yàlla mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ku amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul. fii moom ci ñor mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul. jaaraama yow yàlla, yow yaa mënoon dogal ci man lu kenn amut ak maanaam lu kenn amut mbiram faroo ko doon. aw kama qaala rahimahullahu azza wa jal. maanaam Sëriñ Bay Jaxate fii nee na ak ceddo moom du lu baax. xamal nañu ne ak ceddo moom du lu baax. bu dee ceddo bi maanaa ceddo gi ñu xam dëgg-dëgg ceddo moom du lu baax. loolu na tekkiwul ne ceddo yi amuñu woon ay jikko yu baax, déedéet. ceddo yi muy ceddo yi naar yak ceddo yi naar ak ceddo yi arab, ceddo yi amoon nañu ay jikko yoo xam ne l'islam bi mu ñëwee da ko reconnaître, da ko nangu. xam nga li gën a bon, feebar bi gën a bon mooy li ñu tuddee feebaru al unsuriya, muy feebaru al unsuriya maanaam racisme, maanaam li ñu tuddee xeexal sa der ba tabbi ci piège ub weddi diine, mooy li gën a bon. gis nga diine l'islam bi mu ñëwee fekk arab yi dañoo amoon unsuriya googu daa nekkoon ci ñoom, nga xam ne arab yi daan nañu am doom sax, waaye fekkee doom ja maanaam léegi-léegi bu fekkee daa nekk ku ñuul wala mu nekk ko ñaaw wala mu nduru weneen xeet, dañ koy suul daal di koy rey wala ñu gaaflu ko. alimaamu Tabari rahmatullahi alayhi ak Ibnul Haytham rahmatullahi alayhima ñi ngi tudd aaday ceddoy arab yi njëkk Yonent bi alayhi salaam di ñëw. yu asana bi mu ñëwee fekk unsuriye googu nga xam ne arab yi ca la ñu newoon, ñii di gën a leen di ci aw der, ñii jàpp ne seen der yu weex moo gën der wu ñuul, di gën a ci aw xeet. Yonent bi alayhi salaam ca la waxoo xam ju siiw jooju, laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ajamiyin ala arabiyin illa bi taqwallahi azza wa jal. Yonent bi alayhi salaam daan ni arab nit ku weex muy ab arab akum naar gënut nit ku ñuul, gënut keneen ku bokkut ak ab ajam,
nit ku ñuul gëmut nit ku weex, gënut ab naar, gënut ab tubaab, lu dul ci ragal borom bi tabaraka wa taala. moom la suñu borom wax ne inna akramakum inda allahi atqaakum. moo tax yonent bi alayhi salaam ci benn xadis mu ne attaqwa haahuna. kon gënalante gi yonent bi ali arab l'islam bi mu ñëwee lim bokk na ci yim jàngal jullit bi mooy ak mbaax aku tedd fa borom bi tabaraka wa taala nekkul ci ay der bu ñuul ak der bu weex. nit ku ñuul mën naa gën nit ku weex fuuf. l'islam loolu ñu jàngal. moo tax shaa'ir ba way na ko fala taxsabi l ansaaba tunjiika min ladan walaw kunta min qaysin wa abdi madaani abu lahabin fi nnaari wa huwa ibnu haashimin wa salmaanu fi lfirdawsi min xurasaani. abu lahab bàyyi la ci yonent bi alayhi salaam moo ko yonent salaam moo bàyyi yonent alayhi salaam ñoo bokk benn bàyyi te moom ma nga sawar. salmaan al farisi perse la du sax arab te ma nga àjjana. kon diine l'islam moo njëkk a dàq li ñu tuddee al unsuriya. ku ko mën di am nag al sha'ubiyya ak al unsuriya loolu diine l'islam moo ko njëkk a dàq. kon diine l'islam wàccoog naa ñun ci côté boobu. léegi nag bu ngeen ñëwee teraasu Juuf Kéemaan gi nga xam ne xawoon fu muy taxaw léegi bu ngeen ñëwee ngeen nañu léegi arab wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. kon yonent bi alayhi salaam naar yee ko moom seen aara yi bopp la ñun dañoo war a dekkuwaat loolu ak réer la. Sëñ Bay Jaxate xamal la ñu ne ak ceddo du dara lu dul ak njaay àll ak ndëngate. waaye nag ceddo yi amoon nañ ay jikko yu baax. ceddo yi li ñu tuddee ashajaa mi ngi woon ci ñoom ak dogu ak xeeti yu koy baax. waaye dañoo amoon li ëpp ci ñoom ay jikko yu ñaaw la njëkk l'islam bi mu ñëwee jikko yu rafet yi nekkoon ci ñoom l'islam da leen koo bàyyee gën koo dëgëral jikko yee ñaaw yi l'islam daal di koy efface ba mu set wicc. loolu mooy première partie bi. deuxième partie bi léegi ni ñëw ci Juuf Kéemaan mii. Juuf Kéemaan ci ñàkk xam nga xam ne xamul dara ci li muy wax nee na Firawna ci li muy wax de xam naa lii dañ ci def beneen leeral. bala maa ñëw sa Juuf Kéemaan daa leeral benn leeral bu ndaw muy ak ceddo. dañ lay nax naan la ceddo mooy ku am ay valeur, ku bëgg lu baax, kuy jokk mbokk, koo xam ne daa bëgg mbokk. loolu dëgg képp ku naan la ak ceddo mooy cosaanu ceddo mooy loolu lu waxul dëgg. dellu leen ci taarixu réew mi ak taarixu Afrique al garbu sudaani maanaam taarixu Afrique al islami. war a ngeen dellu ci taarixu réew mi al islami nga xool ceddo yi niñ fi nekke woon. sëriñu diine ci ñi leen ceddo yi daan jàpp di leen rendi benn par benn di leen tëral. jëfi ñaaw yi ceddo yi daan def. Buur Saalum ko Mandaama xam ngeen ne xew-xew bi xewoon ci ndanj gi. Buur Saalum ko Mandaama maanaam bi mu ñëwee fekk maanaam ñi julli lu mat juróom-ñaar fukki kaa ngi fóore am ñu ne juróom fukki kaa ngi fóore ku wax allahu akbar mu téye la bar nga faatu ci sabab soo xam ne tegi fas yii ma teg fii sëñ bi neexu ko lool maanaam sabab su ndaw bi asbaabin taafiha. loolu benn exemple la ci. bokk na ci maani ceddo abra taarix mooy futti def yaramu neen def àll ak neen nga xam ne dinaan jigéen bu juddoo te majeuragul maanaam te afwan te amagul borom kër te xamagul góor amagul borom kër sa yéegul musa amagul borom kër day summi ko def àll ak neen def yaramu neen di dox ci marché yi. bu dee ba am borom kër nag maanaam muuru wala muuru ay ci dem doog a war ci mu waaye maadaama amagul borom kër mën naa dem ba am juróom fukki at nga xam ne musta sëy amagul borom kër day def àll ak neen day def ay awram yëpp ci biir nga xam ne du sol yére di dox. loolu bokkoon na ci aaday ceddo yi. bu fekkee ñoom ñii li ñu wax dëgg la nañ dem summi ko. Juuf bu fekkee li ngeen wax dëgg la dama leen summi ko. ak ceddo moom bokk na ci maani ceddo mooy supp bokkoon na ci maani ceddo te lii may wax nag bu ngeen demee ci maanaam ci ay référence yu wér laa ko sukkandikoo ci ñi xam taarix. bu ngeen demee ci ajubatul Maghili mooy Muhammad ibn Abdul Karim Maghili mi nga xam ne ñenn ñi wax nañ ne moo dugal tariqatul qadiriya jaare ko ci Niger moom roglaatu bu dugg Sénégal. Muhammad ibn Abdul Karim Maghili les années 1030 1400 1500 ci année yooyu la woon. année yooyu ci dawlatul asqiya Muhammad al asqiya al amir te benn ay laaj la yoo xam ne da ko doon laaj mu koy tontu yooyu nag la ñu dajale bindoon ko ci jamono. boo àggee bokk na ci laaj bu mu ko mujjee laaj mooy na ko aada yi fii ci nit ñu ñuul ñi fii ñu nekk mooy jigéen bala moo sëy li fekk amagul borom kër day def àll ak neen di def bu naa dem ba am juróom fukki at sax def yaramu neen. loolu aaday ceddo yi la woon. kon Juuf ak yéen ñi nga xam ne yéenay woote ak ceddo te li ngeen wax amoo leen ci ak naaga amoo leen ci gileem bu fekkee li nga dëgg la ci yéen
da ngeen a bëgg dundal aaday ceddo yaag aaday maam ya dem leen ngeen futtiku leen ay co lu tee ngeen futtiku def maanaam def àll ak neen def yaramu neen di dox xam nga dangeen ko def xalaatoo leen ko te pourtant loolu aada la woon de aada la woon ci nit ñu ñuul ñu doon dund fii ci Afrique waaye ba mu ko laajee Muhammad al-Asqiya ba mu ko laajee Muhammad ibn Abdul Karim al-Maghili mu tontu ko ne ko lii dafa xaraam ñi koy def dañ leen a war a attaqué carat jël dekk de ndax buur la woon ci ne loolu dafay dakk ndax l'islam moo ko fi dindi kon l'islam moo leen sàng yéen waaye yéen bu leen l'islam sàngutoon bu wutul mën ngeen a continuer nekk ay kii ak yeneen yoo xam ne du xaj ci jotaay bi. bala maa ñëw ci yow ba tey dinaa junjaat leneen mooy la nga wax ci sa beneen vidéo wax ne maanaam arab yi naar musta bëgg nit ku ñuul loolu du dëgg amul. ànd ak di bu ko naar defee nag moom def na lu bon moom lu bon la rek ab naara koy def ak nit ku ñuul koy def ak nanga mag lu bon loolu lu bon la rek. da ngeen di jaawal nit ku fonk boppam ak nit koo xam ne maanaam daa tàbbi ci ilhaad loolu ngeen di jaawale. léegi bala maa ñëw ci loolu yow da ngaa wax ne Firawna bi suñu borom bi tabaraka wa taala wax Firawna moom ku baax la loolu moom du dëgg moom loolu moom am njar la moom dara amu ci. Firawna bi suñu borom azza wa jalla jàngale ci alquran Firawna booba ci jëmmam boo ñëwee ci say sëriñ yow ña nga yaakaar ña nga xam ne ci ñoom ngi sukkandiku seen bind Firawna booba ci jëmmam même jëf yi alquran nettali moom la Firawna boobu suñu borom mi li mu wax ci moom daa leer. wa id najjaynaakum min aali firawna yasuumuunakum suu al-azaabi yudabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi dalikum balaaun min rabbikum aziim. Firawna nangami junni liir rey na ko kon kooku du ko baax Firawna ñaata maanaam jigéen ñu ëmb mu tëj leen ba bàyyi ba jigéen ñi wasin mu nangu seen doom rey ko ngir bañ ak nguuram daal dañ adduna yi góor mu faat leen rey ay nit di leen liggéey lu metti ngir fiiraange. Firawna boobu nga xam ne moom la suñu Boroom wax ne fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula inna fi dalika la ibratan liman yaxsha. Firawna boobu nga xam ne moom la suñu Boroom wax ci alxuraan fa xashiyahu min al yammi maa xashiyahu. Firawna nga xam ne suñu Boroom toroxale ne ko nu ne ba na mujj mooy fal yawma nunajjiika bi badanika li takuuna liman xalfaka aaya. Firawna moom nga ne ko baax la loolu amul. Firawna moom bu fekkee daa nekk sa maam bu fekkee gëmoo alxuraan kaay ci kii nga gëm maanaam Firawna boobu nga xam ne moo daan jàpp nit ñi di leen rey di rey góor ñi di leen tëral di leen rendi di bundu xatal jigéen ñi di leen teg coono gu metti ba suñu Boroom di wax di fàttali yonent Yàlla Muusaa alayhi salaam dégg nga naan ko yaa bani israila adkuru nicmati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun wa idh najjaynakum min ali fir'auna yusumunakum su'a al'adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisaakum fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim wa idh noonu la ko sumbam di toppe. Firawna moom bu ñëwee ci téere bii di al usul zanjiya lil xadarat al misriya xam nga téere bi Cheikh Anta Diop moo ko bind dañ ko traduire en arabe Cheikh Anta Diop moo ko bind jëbale ko ci civilisation égyptienne gu njëkk ga maanaam Égypte al xadarat al misriya gu al qadima gu njëkk ga Cheikh Anta Diop nee na déglu lii mi ngi ci page 23 duñ ko traduire en arabe nee na la wa maa anna al misriyin كانوا يبغضون بشكل خاص الحياة البدوية والرعاة إلا أنهم أحسنوا استقبالهم في أول الأمر وذلك بفضل يوسف وقد استقروا وفقا للتوراة في أرض جاسان وأصبحوا رعاة قطعان فرعون وبعد موت يوسف والفرعون الذي حماهم وإزاء تزايد أعداد اليهود نشأت لدى المصريين ردود فعل سلبية وذلك في ظروف غير محددة المعالم وأصبحت أحوال اليهود قاسية أكثر فأكثر waqad saxarahumul misriyuun gis nga gaa yi jóge woon Palestine ñëw Égypte ngir def yaakaar ak dund égyptiens yi fa nekkoon ñoo leen jàpp maanaam def leen ay jaam di leen mbugal yu métti xasab maa jaa fi tawraat ndax léegi istishhaari ci tawraat maanaam ancien testament lil qiyaami bil a'maali shaaqa wastaxdamuuhum ka aydin aamilatin li binaa'i madinati Ramsis mii ngay wax yow
maanaam firawna boobu moo jàppoon ñi peuple bi nga xam ne moo mujj nekk chaabul yahudi ñëwoon Égypte. firawna bii ngay wax Cheikh Anta mi ngi wax ci téere bi di wax ne firawna boobu moo leen jàppoon di leen duma di leen tasxiir di leen jëfandikoo di leen liggéeyloo yu métti yooyu nga xam ne moom la suñu borom doon nettali ci alquran ak feneen ak feneen noonu la ngay fekkee feneen ak feneen ak feneen. kon yow da nga xàmmewul seen te nag li ma ci gën a métti mooy yow da ngay woote culture di woote maanaam sa diinay maam xam nga ak saqaafa li ci jiitu mooy aw làkk wax dëgg xam nga ak culture li ci jiitu mooy aw làkk waaye yow déggu wolof yi yow bañ na ba sax da ngay sànni saw làkk wolof da nga koy sànni ci àll ba dem jël làkk da ngay sànni làkk wolof da nga koy sànni ci àll ba dem jël làkki tubaab yow koy li koy bu ñu dégg ci yow lépp lu takk ci naar culture naar arab muy seen làkk seen yëpp bàyyee leen ko tubaab seen culture seen solin seen làkk bàyyee leen ko te yow nga làkk saw làkk ba keroog saa ji taxaw laa la wax doo ko mën yow dégg wolof yeneen kimit yi nekk ci internet bi yëpp kenn maanaam nga gis ku ci dégg wolof problème la maanaam yow déggoo wolof yow bañ na ba li ngay wax baati français moo ci ëpp sa làkk ngi jël sànni ko ci àll ba dem jël làkk jàmbur ñëw di ñu fonto ba pare yow ko wax arab nga ne ko daa ko complexe subhanallahi alazim daa'ul unsuriya daa'un qattaal daa'ul unsuriya daa'un qattaal yow day ñaan suñu borom yaram la rek waaye soo bëgg te géeju géer goo xam ne boo ci wallahi alazim yi boo ci delluwul ginnaaw wallahi alazim yi boo génnee àddina lambay dina ñaaw yéen nag moom da ngeen a génne moom bu ngeen faatoo yéenay ñëwaat feneen te naa soxla arwaax da ngeen di caaxaan rek gën leen ci yii ngeen nekk te bàyyi seen tappale yi xam naa sëñ Mouhamed 1 bay boo ngeen tàmbali nag maam lii gars yi di woowee ak ceddo daj comme set wicc sànni ko ci àll ba ndax ñii moom maanaam ku suqwul seen laaf ñu daal di naaw nañ ba pare sax waaye loolu lañ bëggoon a leeral wa hada al qadru kifaya wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira